toog leen dana maa fa toog ñëpp toog leen ci liggéey bi rakam yi la encouragé ndax seenu bëgg la woon luñ bëgg lépp war naa koo bëgg loolu tax ma ñëw teral leen gan ba ne ma yéen a ngi ñëw sama rek wax ma ko loolaa jot ba ñëwaat ci defa naa loo xam ne nangu ma ko woon ubbi leen mbaar mi installé ko lépp ñoom ñi sama kii rek a tax ndax am na bëgg ci yéen ma di leen wax ne lépp lu ngeen bëgg naa ko lu ngi leen di ñaanal di leen sant ngeen am dam ci réew di wut noonu tam am dam ci leen boobu liy wut sant bu baax ak gërëm ay yooyu baax sëriñ Cheikh Mbacke nee na li muy leeral sëriñ bi rek ku sos yàlla ngi nii ku mën a dimbalee ngi nii fukki kilifa ak ñeent foo dem ci réew mi am na fay tool yi doylu ko dara lu dimbale néew doole yi ak ñu ko yitewoo boo demoon Tamba tey ca mbokki pële ay xar yëpp ay xatam lanu boo demee Casamance Magal Touba ay oto lay jël andi leen ak gàmm di gàmm ak moom muy mbokki soose yi koo xam ci Sénégal ni mu la ko waxe am fay tool dimbali waa gox booba kooku nag ngeen soxla yéen ku mel nii kon nag sëriñ baa ngi nii ku am njane ko social ngi nii gis nga poseer bi ak coono bi fi mu demee fii lay fanaan ci bit ñëpp gi jëm yàlla rek loolu laa ba ngeen xam ko ngeen xam kim doon moom suñu sa ndigal ku ñëpp soxlaa ngi nii lii nga yor am na ñu ko yoroon soxla ko bëgg a toog ak moom mun am loola kon am na ci fi nañu la nañ yow nag elma kenn nga bëggee ni maa ngi ñëw saam andi fee teraanga woo mbooloo mi nu yenn fa ba minuit kenn gisu la kenn buusul fenn wax naa la ko keroog leeral la ko wax naa tan ci téléphone keroog ma leeral ko noonu ñëpp kon nag jërëjëf bi la waxee nga dikk defee ko nii kon tubaarkàlla jërëjëf kon nu jaal ci kàddu sëriñ bi nag jërëjëf sëriñ Mbàkkam sëriñ bu na daa am kàddu bi seere tuuti rek ñu pass déglu ko mbooloo mi sëriñ Mbàkke Fall moom sëriñ bu na nee na mi ngi nuyu ñëpp comme ni ko sëriñ Cheikh Roqe Fall waxee rek sëriñ Cheikh Mbàkke Fall waxee ko noonu lii sax la ndax kii lii du wàllam waaye nu ñu nekk rakam yi ñun ñoo leen bëgg jàpp leen maanaam ceeg noonu am leen fayda ci lii nag Sam Fall nag Serigne Cheikh Fall Baye bu góor seen Baye dañu woon lépp dafiy ñëw bu ngeen fexe ba indi fi lépp nag ne xam ne ci biir ñaan googee am leen fayda am fulla ku mel nii kenn du ko am kenn dox sa diggante moom muy sëñ Cheikh ndigal rakam a ngi nii man mii rakam laa fexe leen ba lépp lu jëm si Sam Fall mu daal ak si dem gën a gaawee bu ko kenn kal kii mu nekk chef de communauté bi nu ko Assane
Assane Sow bii xam na Sam Fall ak ko wër am na fi yéene yu bari te àggalewu ko waaye yéen yal na yàlla dogal ngeen mën a mottali yéene yooyu Serigne Cheikh Fall Baye bi góor seen Baye daa waxoon genn kàddu ni jamono ngi ñëw du naqaree yilif ndax ñu yeewu ñi ñu yeewu ñi ñoo doon daw dal ci ñoon nelaw ñëpp bokk yeewandoo su boobaa la koy yor su boobaa lan moo ko yor dëgg rek ko yor dëgg gi ngeen ñu won nag dëgg gi ngeen won nag gi ngeen ñu wax gi ngeen wax ñu dégg ko lu dégg ko ci loolu la ànd ak yéen ci loolu ànd yi jàpp ci loola na ngeen fexe ba gis ko rek na ngeen fexe ba gis ko teg ci bët yàlla na ci yàlla dimbali ba fu ngeen yéegee yéen a jëf ngeen mën faa jëf la ngeen war a jëf jërë ngeen jëf rajim bismillahi arrahmani arrahim ginnaaw bu ñu sant yàlla sant Sëriñ Tuubaa sant maam Cheikh Fall ñu ngi sant Sëriñ Cheikh Ndigal mii ndax lii nu nekk ci ndigalam la nu nekk lii nu nekk ci ndigalam la ñu nekk ndax moo nu may fit ndax mosunoo ñemee indi fii nit waaye moom ba nu ko xoolee xam ne itam yëpp ba nu yëkkati jëm ci Pastef danoo jàppale ba baax woon ne ànd na ma ak yéen ci la nu amee fit kon nag sëriñ bii toog ak i rakkam ak mbooloo mi seexam seen yitte weesuwul tund saam rek saam nag li ma ciy wax doob dëkk aw tund la ndax sëriñ Cheikh Fall mi ngi ko sanc 1959 waaye aw tund la fa indi ndax dëkk yi war naa mat fukki dëkk ak juróom-ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk rakkam la fa teg mbaa mu teg fa doomam mbaa mu teg fa ab seexam waaye loolu lépp ci saam la aju kon nag dañoo bëgg lépp loo xam ne ñu ngi koy indi saam nañu fexe ba dëkk yëpp am ko bu dee ndoxo dëkk bu ndax Touba Sam am na forage nu am forage waaye dañoo bëgg dëkk bu gën a jigee Touba Sam amee ndox ci Touba Sam bu gën a jigee Sam amee ndox ci Sam waaye bëgg na benn dëkk manqué ndox te ñëpp am ndox courant tam noonu la bu fekkee Touba Sam am na courant Sam am courant ñoom itam nañu ko defee ni ñu defee ndox mi na dëkk yëpp am Sam nag dafa du mooy communauté rurale bi suñu sañ na am aw yoon woo xam ni day liyee maanaam Jolof ak Saalum ndax Jolof ak Saalum jigéen nañu mais amul yoon bu ko liyee yaakaar nañu loolu yaa ko yor bëgg nañu tam ay kayit bëgg nañu dëkk bi ñëpp am ay kayit ndax loolu mooy suñu force buñ ko amee rek am lu ñu bëgg nañu tam réseau téléphonique ndax dañuy màggal gi ñuy def Saam mën naa ni région Louga bu dul màggalu Darou Mouhty màggalu Saam la ëpp nit te bu ñu saa ñëw maanaam réseau te nit te bëgg nañu réseau téléphonique bëgg nañu seem ci dëkk ba ndax suñuy doom mënunoo dugg bii Jolof ndax noonu ay étranger lañ fii ci Jolof mboolem lii su tund Saam li ci ëpp ñi nga jógee Kajoor ñi jógee Njaambur kon problème mu tuteur moom la ñuy am moom la ñuy manqué biir Jolof moo tax xale yi dañuy yóbbu fu nekk yóbbu leen fa xale bu nu sañoon Saam am seem boo xam ne ko jàngati ba am entrant système yam Saam suñu mbokk yi nekk ci yeneen dëkk yi sax di seen jël seen i doom di ko indi Saam loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu tëggat ci ay kayit xam naa Baye Sall Fall bu soriwul mën nañu jël ci ay kàddu wax ci lenn waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar di dooree suñuy kàddu ci ay kàddu yi njëggal di balu àq bu baax a baax a baax ndax keroog bi ma jotee sëriñ bi wax na ma yëf yi ni ñu ko waajee woon mu nekk lu ma metti nag yàlla seede na ko wallaay ma ne leen su ma xamoon ne yegg na ci niveau boobu de doon naa dagg sax yenn yitte ñëw ba pare delluwaat moo tax ma ne mu ne ma ah jamono yi de mu ngi ci tool yi ma ne ko kon dinaa ko fekk ci tool yi incha allah rabbi dama ne sax faaw ma dabu ko loolu laa ko wax ndax loo xam ni kilifa du faral di ko def mu defal la ko te xëy na def ko rek ngir yàlla ndax yaakaar naa ne mësuñu gise loola bu dee dañ ko uute day doon lu ñuy naqarlu lool waaye tamit dañ ciy jéggalu bu baax a baax di wax ni
li ñu fi fekk tamit bi ñu yegsi su ma ko doon tënk ci benn baat rek dama naan Pastef lañ fi fekk ndax lii kat ñun jàpp nañ ne mooy liy defar suñu réew mi càmm mbay ak diine dañu wax ne ñun kat dañoo ñëw indi Sénégal gu moom boppam te Sénégal gu moom boppam googu yaakaar naa ne yoonu murit exemple ci ndax loola lañu doon xeex mi Serigne Touba monsieur Cheikh Ibra Fall nit ku ñuul waxuma sax Sénégal waaye nit ku ñuul moom boppam moo nekkoon seen xeex te lii ngeen di def matale na ko xëy na état moo mataleegul waaye fexe ba li ngay dundee nga koy fàggul sa bopp yaakaar naa ne doo dépendre ci kenn loolu mooy vraie indépendance te ñun kat li ñu woote loolu képp la mooy fexe ba réew mi lépp lu ñuy bay ñu mën koo soppee ci réew mi ngir mën cee dund la des ñu jéem koo jaay bitim réew te bàyyi jéggaani lépp loo xam ne dañ koy dundee ndax yaakaar naa Covid bi fi jaar won nañu ni wala sax guerre yi fi jaar won nañu ni réew moo xam ne jéemul fàggal boppam la muy dundee mën na nekk ci danger saa su nekk ndax bés bu yeneen réew yi tëjee seen bunt musiba te yaakaar naa ne jël ay doomi réew mi tàggat leen tarbiya leen delloo leen ci tool yi ñuy jàng ñuy liggéey waaye surtout ñi liggéey boo xam ne dañ koy def ak mbégte ak bànneex parce que loolu moo wuteel mbir mi te yaakaar naa loolu moo tax yoon wi barkeel kon ñun bu yàlla defee askan wi wóoluñu ba dénkuñu ci élection présidentielle yi weesu mu doon loo xam ne ci anam yi mu amee dama am yaqin ni ñaanu mag ñu baax ñi jógu ci ndax Sénégal yépp jàqoon nañu doon wax fan la réew mi jëm waaye yàlla dogal ci ñaari ay bés ñi man cee tànn njiit réew mi teguwaat ci yoon te kenn xoosuwul ci ñaari ay bés coow jibul altine ñépp jóg liggéey loola yaakaar naa ni njàmbaarteeg sénégalais yi la waaye ñaan nañ ci bu baax a baax te ñaan gi yaakaar wuñ ko feneen fu dul ci kilifa diine yi fi nekk yi ngeen doon defar réew mi fexe ba sénégalais bu nekk foo nekk ci Sénégal nga yëg ne yaa ngi jot sa wàll ci réew mi bi ñu ñëw fii def nañu lu ëpp ñetti waxtu ndax réer ci yoonu suuf yi kon bu yàlla defee ñu dénk ba yoon yi wàllum yoon yi jarul ñu may wax sax doléance bi ndax dundal naa ko sama bopp démb dama toog ak benn maire muy maireu Tessékéré mu may wax ne man kat dafa am dëkk boo xam ne dama fa soxla forage ma ne ko waa baax na xaaral ma woo ministre bi ba xam ma woo ko mu ne ma am nañu programme boo xam ne bu ñu voté budget ba pare 2025 bii lay commencé ma ne ko ndax mën nga maa limal la ci Jolof am mu commencé benn dëkk bu nekk ca Tessékéré ma ne ko ça tombe bien parce que maire Tessékéré toog waaye mu teg ci dëkk bu ñuy wax Sam Fall ci Déyali wallahi azim mooy forage yi nga xam ne complet lay doon am château d'eau mën a branché yeneen village yi jege Jolof am na ci juróom benn bi Sam Fall kon daa tase waaye loola
mi ngi ci man daf koo bañ ba yónnee ma document bi ma téye ko la ca des mooy dégg nañ yeneen bébét yépp te dinañ ko yeggali incha allah suñu yeneen naataango yi ko yore ndax fii kat li ñu fi fekk waaye tamit bi ñu taxawee ca dëkk ba lañu fa gis tamit te mu wóor ñu xëy na la ca ëpp sax boo moytuwul taalibe yee ko def ak sëriñ bi jàppale leen day daal di yomb waaye day daal di jaadu tamit te incha allahu rabbi dinañ ko def suñu yitte bu baax a baax dinañ ko def suñu yitte ba ngeen yëg ko incha allah duñu diggee nag loo xam ne dañuy diggee rek pour diggee ndax santuñu loolu su ma ko defoon su ma génnee léegi ñu woom waaye dañuy diggee loo xam ni benn suñu wareef la ñaar biir nañu ne mën nañ koo def ndax ëllëg buñ fi ñëwaat duñ sëkk kon sëriñ bi xam nañ ne coono yi bari na te xaw nañoo guddee duñu guddal sàkku ñaan daal moo ñu fi indi ci lii ñu dëjmal yàlla may ñu ci ndam lu set wecc te mu gën ci réew mi gën ci diine ji ba li nga xam ne nisar nañ ko mbébét ko ci réew mi yàlla antul ko te lépp nag mu tegu ci jub ci jubal ak ci jubbanti te yaakaar naa ne yéen seen àdduna yépp ci loolu ngeen ko teg moo tax li ñu fi fekk résultat la ci seen liggéey ñu leen ci sant ndax da ngeen di jàppale état ci loo xam ne moom moo ko warlu woon yéen ngeen koy def di tàggat doomu aadama yi di leen xiir ci liggéey waaye di leen xiir ci liggéey ñaq jariñu mënal sa bopp moom sa réew kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di sant mbooleem kilifa yi fi fekk di ñaan yàlla rek ñu nga yàgg fi lool te wér te ñu gisantewaat ay yooni yoon incha allah rabbi salaamaaleykum wa rahmatullah